auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ak waa Wañi Mami ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen laaj seen jàmmi yaram waa ñun ñu ngi ci jàmm alhamdulilah sant yàlla waa tey nañ ñëwaat yéen recette ceebu yàpp bu gaaw bu saf waa dem nañ marché jënd nañ ci ndawalu xar ñu ngi noonu raxas nañ ko ndox ak xorom ba mu set waaw kay ñëw fii ak sunu rosi waaw mu ngi noonu sunu kaani tucc la ngi noonu waaw bii moom taamu naa ko ci moom kaani bu gudd bi la saf na kaani te am na góor tànn sunu benn dagg yéet daal di dagg sunu laaj waaw rosi ceebu yàpp nag day am laaj ak soble waaw laaj bu bay ak soble mu ngi noonu am laay rosee sama ceebu yàpp mu ngi noonu teg naa sama diwlin tàng na léegi damay fas yéene daal di ñëw daal di rosi sama ceebu yàpp ak waa Wañi Mami ñu ngi noonu dañuy daal di ñëw daal di rosi suñu ceebu yàpp suñu soble sànni ci sama xorom waaw daal di yëngal dama def léegi nag ndawal bi damay bàyyi ba mu doore waaw bu doore ma soog a tëmbal sama yàpp parce que yàpp xar la dafa gaaw a ñor en plus doore bi mu bëgg moom moo ko mën a sinon yàpp bi dafay seey ñu nag ak waa Wañi Mami di leen wax bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo di leen jaajëfal waaw mu ngi noonu doore bi ma soxla woon mu ngi ñëw damay daal di ñëw nag léegi daal def sama ndawal nag après nag mu eggale ko doore bi yépp nga xam ne doore bu nice la ndawal bi di am te du tas waaw ceebu yàpp bu yem bu saf waaw bu neex ak waa Wañi Mami ngeen yàpp xar moom loo ko def day neex nii rek laa koy def nag daal di ko fii fàtte nag day jël temps nga 10 ba 15 minutes ba 20 minutes ma ñëw xoolaat nu mu tëddee waaw mu ngi noonu suñu nokkos ceebu yàpp nag nokkos bi am na soble am na laaj am na kaani am na poobar am na poivron vert jaune rouge bu saf saf waaw am na sama épice à base de laurier ak carotte ak soble waaw mu ngi noonu def nañ sunu nokkos daal toog bu ne mu ngi noonu ci biir waaw sànni naa tamit benn xob laurier mu ngi ci biir mu ngi ci taat bi waaw sànni naa ci laurier mu ngi noonu léegi dañuy waaw sànni naa ci laurier mu ngi noonu léegi dañuy fas yéene ñëw daal dëpp sunu nokkos waaw waaw nokkos ko ba mu neex ba mu saf sap ak waa Wañi Mami ko de seen ndawal a ngi noonu mu ngi ñëw ak couleuram ngay def ba am couleur bi nga bëgg doore bi nga bëgg daal di ñëw ceebu yàpp moom recette yi gën a gaaw ci la bokk dafa gaaw masha Allah doore bi rek bu jeexee rek bu jeex waaw mu ngi noonu waa Wañi Mami mu ngi noonu léegi nag sunu kii doore na comme ni ma ko bëggee léegi damay daal di ñëw damay def rek parce que yàpp bi moom ñor na ba pare liy ñoroo sama ceeb rek instant bi laa ciy def parce que ñor na ba pare yàpp xar la moo tax ak waa Wañi Mami waaw mu ngi noonu léegi nag dañuy fas yéene def sunu nokkas ceebu yàpp bu toog tuuti rek laa ciy desal gis ngeen ko ni tuuti pour may sóor après dama ko ciy def léegi ma fas yéene tey sama ceeb waaw tey dama koy tey ci kawam nag mu ngi noonu tey naa sama ceeb nga xaar mu suus ndaxte yàpp bi ñor na presque nokkos bi rek mooy ñor ànd ak kii bi incha allah ma daal di seppi daal di suur incha allah mu ngi noonu sunu nokkos ñor na tey nañ ba pare léegi damay fas yéene teppi sama ndawal daal di ñëw daal di suur waaw mu ngi noonu léegi nag sàppali naa ko tuuti sànni ci sama tuuti aromage bi gox bi tuuti rek daal di defaat sama tuuti nokkos bi desoon mu ngi noonu ak waa Wañi Mami tuuti yàpp rek laas bay ndax yàpp xar la boo ko kii dafay seey moo tax kaani bii nag dama ko ciy suuf secret la affaire bu saf saf neex bu am goût bu am ñam
waaw waa ñi mami di leen wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo jaa ngeen jëf. ñu ngi noonu suñu crudité ñu ngi noonu dagg naa sama poivron sama petit pois, oignon blanc, olive. Waaw marinade bi nag def naa ci poivre, def ci sama épice, def ci huile d'olive, def ci vinaigre, def ci sama épice à base de laurier ak soble bi, def ci sama vinaigre, def ci sama tuuti soja facultatif la nag ku mu neex nga def ku mu neex nga bañ a def. waaw def naa tamit tuuti suukar pour lever goût bi loolu tamit c'est facultatif ku mu neex nga def ku mu neexul nga def. waaw mu ngi noonu mais mélange yëpp waaw ak waa ñu moom di leen wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo ñu ñëw léegi nag daal di ñëw ak yéen suñu ceebu yàpp gis nga ko waa huile d'olive bi tamit def naa ko ci mu ngi noonu. waaw mu ngi noonu dañu ñëw nag daal di jekki sunu kaane yi ni moytu ko de balaa mu cee toj. waaw coolool ba mu ngi noonu sunu ceeb ñor na. ko sunu ceebu yàpp ñor na bu kaani bi nag moom lu ne la ci moom wóor na yàlla xet baa ngi ñëw te du ci wex du ci def dara da neex. may ñëw léegi na yëkkal leen seen ceebu yàpp. waaw waa ñu mami léegi nag ñëw nañ ci phase finale bi seen ceebu yàpp ngi noonu. waaw seeni crudité ñu mariné ba mu sax mu ngi noonu. ak waa ñu mami di leen wax bu leen fàtte di abonné di partager di aimer suñuy vidéo di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf.